asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di màggal di leen ziar bu baax a baax tey nag yéen a ngi seen émission bu bees sàkk ci biir kër gi ñu koy wax safar ak nu ñëwoon tey Médina fii dalal kenn koo xam ne kenn du ko présenté ci wàllu musique muy El Hadj Keita xale yi di ko woy sax Neymar de la musique El Hadj ñu ngi leen nuyu di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. waaw salaamaaleykum soxna Khady maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di béggee waa rajo international de Dakar voilà di kontaan ci yéen di seen déplacement di kontaan ndax tey émission bi gën na moo gën a neex ci émission yëpp ndax safar ñun ñuy ay taalibe Serigne Touba yaakaar Serigne Touba kon boo leen fi teewee ngir ñu waxtaan ci màggal gi rek dañuy am pas-pas ndax ay taalibe noonu lañ waaw. ndeysaan déggal loolu rek dal na xel El Hadj tey ñu lay wax ne lan ngay dundee safar gi tey nan ngay dundee safar gi. waaw safar gi ni ñu koy dundee mooy comme ni ko murit yëpp di dundee bu ñu suñ borom defee ay murit nekk ay taalibe safar moom comme weer bu sell la ndax dañ ci war a jaamu suñu borom waaw dañ ci war a jaamu suñu borom dañ ci war a jàng ay kaamin yu bari dañ ci war a jàng xasaayit dañ ci war a tamit berndeel gaa yi di xewlu man nag safar gi ni ma koy dundee fi mu ne nii maa ngi ni sama kër toog di durusu di ñaan ku tedd ki may ñu tawféex ak taysiir may ñu pas-pas may ñu gën a doon ay taalibe di ko liggéeyal waaw ndax ak dehors musique ay nit lañu te ay taalibe lañu Serigne Touba rek ñu ñor moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg waaw noonu la demee. ndeysaan kontaan nañ ci waa Serigne Touba lañ yaakaar tey ak ëllëg comme ni ko El Hadj waxee rek El Hadj ñu ñëwaat suñu beneen question waaw ñu seetlu ne murid yi rek ñooy ne bëggoon daal xam bam est-ce que murid yi kese nooy feete safar gi wala kenn ku dul murid am nga droit feete safar gi. yee safar gi moom ñëpp a koy feete muy tiijaan yeeg laayeen yeeg xaadir xam nga Sénégal dem na ba suñu borom def kilifa yëpp boo gisee nataal yi di nga xam ni kilifa yi benn lañ ñun ñi nga xam ne nag ñooy doomu aadama yi te topp leen ñun dañoo war a topp ci loolu muy maanaam rafetal ixsaan gi ñuy def ñoom muy wane ni maanaam kilifa yi fi nekk yëpp benn lañu waaye suñu borom day def xër murid daa xër maanaam moom day wane boppam day wane li mu doon da koy wane c'est juste ça te tamit loolu kenn du ko bañ ndax la nga bëgg boo faw nga wane ci sa bopp ñun loolu képp mooy xaw a différencier nit yi mais sinon ñun ñëpp ay suñu borom lañ jëm te ñun ñëpp ay jullit lañ te ñun ñëpp islam la ñuy représenté c'est juste ça loolu képp la moo tax safar moom amul tijaan amul murit amul laayeen amul xaadar amul ñaseen ñëpp a koy fete waaw loolu képp la. dafa lee safar gi amul murit amul tijaan ñëpp a koy feete loolu la El Hadj Keita wax waa El Hadj nu ñëwaat ci question yi ba tey rek El Hadj di bëggoon a xam tey ci nga xam ne mooy ban xalif général moo la gën a marqué tey ci yoonu xalif yi nga xam ne jot na fee jaar ban xalif général moo la gën a marqué nga xam ne tey da ngay toog sa xel di nekk ci moom tey. xalif général bu fi ñëw sëñ Touba lay représenté xalif général bu fi ñëw sëñ Touba la Serigne Touba moo dellu siwaat ci jëmmam waaw noonu la demee. waaye ki ci gën a yéeme mooy borom njurul borom jàppandal borom jamono Serigne Saliou ndax dafa ne woon ku boole man jamono wala ku fekkee sama jamono rek am nga chance am nga ndam waaw moo tax Serigne Saliou dafay ku yéeme boo xoolee nataalu ñun bu ñu demoon ba yomal xiyam sax bu ñu newoon yoonu Serigne Touba ay naxe mbaay lañ bëgg nañ ndax jëmmam donc boo xoolee jëmm yi rek da ngay xam ne jëmm yu sell Serigne Saliou boo ko xoolee xam ne jëmm yu sellal noonu la demee moo tax Serigne Saliou waaw moom daal daa yéeme Mbàkke Bal moom dafa yéeme waaw boo ko xoolee sax dafa yéeme waaye xalifa yëpp ay Sëñ Tuubaa lañ xalifa gu fi ñëw Sëñ Tuubaa la ku tedd kee ko bind démb tey muy soog a ñëw ndax Sëñ Tuubaa dafa bind ba fi waaw te li mu bind yëpp boo ko gëstoo ci xalifa yi maanaam wane na woon yoon bi maanaam ku fi ñëw rek dañ la fay yebal te bu heure bi jotee rek waaw da ngay dem keneen ñëwaat mottali mission bi par mission la par étape la escalier la moo tax jërëjëf Sëñ Tuubaa sant Sëñ Tuubaa rek waaw.
waaw dañuy sant rek dañuy dellu seen Serigne Touba bu baax a baax a baax ba tey ñu ngi seen émission safar gi ak El Hadj tey nu dalaloon nag ndaanaan ngoo xam ne El Hadj El Hadj tey lan nga gën a loo xam ne tey xew-xew boo xam ne tey doo toogee di ko fàttaliku tey xew na ci yoonu murit muy xew-xew bu metti boo xam tey boo toogee di ko fàttali sa xol day tooy boo xam ne jot na fee jaar lan la. waaw inauguration bi waaw le 27 boo xoolee Ndakaaru ni mu mel. boo xoolee ni réew mi yëngu woon réew mi yëngu na woon réew mi dafa yëngu woon ak baatin waaw baatin gu sap ndax ndakaaru boo ko xoolee ndakaaru cakaay rek lañ bëgg ndakaaru faalewuñu dara moo tax ku tedd ki yërmandeem bëgg ñoo dimbali moo waral ñu teg fi Masaalikul Jinaan te macha allah bañ koy inauguré gis nañ jàmm rek a fa xew li fa xew yëpp jàmm la mooy wane ni jàmm ci la lépp xaj tijaani génn nañu laay ni génn nañ ñaseenu génn nañ mag baabu mi ñoo ànd ak ñoom Aline Fall ñun ron gis nañ ñun am na ñoo xam ne ay tijaan lañ xam nañ leen gis nañ leen fa am ñoo xam ne ay laayeen lañ ñëw nañu gis nañ leen fa maanaam loolu da ngay wane ni day wane ni ay jullit lañu en dehors taalibe Serigne Touba on est des musulmans mooy yàlla la ñu yaakaar mooy suñu borom te ñun ay jaamaat lañ moo tax dafa rafetoon daal waaw loolu moo ma gën a marqué ci yoon bi parce que lépp daan nañu yéem waaye daf ñoo gën a waneti boppam Cheikhul Khadim daf ñoo gën a waneti boppam ñuy ñaan rek suñu borom bàyyi fi suñu xalif yi sëñ Muntaxa Mbakke Basiru yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak njabootu Cheikh Ibrahima gi waaw njabootu Cheikh Ibrahima gi njabootu Cheikh Ahmed Ibn Ousmane Al-Karazi Noreyni njabootu Baye Karim bi sëñ Fallou ndax sëñ Fallou dafa ne woon damay dem damay ñëwaat te dafa ne woon jumaa ji maay teg pierre ba jumaa ji banque bi moo koy teg te jumaa ji tamit moo koy teg te dëgg la sëñ Fallou ko teg parce que sëñ Fallou moo teg jumaa ju mag ji ba pare Alaaji Baara Fallilu moo teg jumaa ji Masalik noonu la demee moo tax moo lay wan ni Serigne Touba tànk topp tànk la maanaam ku ñëw rek da ngay yeggali mission bi moom laa la doon wax sànq mission bi ñun nag ay taalibe lañ xamuñ ci lu bari waaw ay taalibe lañ parce que ay ndongo lañu bëgguñoo sori ci wax yooyu ndax daa xóot dafa yéeme dañuy yem ci place suñu taalibe rek waaw c'est juste ça waaw. waaw ba tey dañuy yem ci place taalibe boobu tax na nu bëggoon a xam ba xam El Hadj kan mooy sa wasila ba xam El Hadj am na wasila. sama wasila mooy sëñ Ahmad Mbacke bu Cheikh Ahmadou Karam Mbacke Noreyni moom laa jébbalu moom laa jébbalu muy sama xarit di sama sang di sama wasila waaw moom laa jébbalu muy Cheikh Ahmad Mbacke sëñ Ahmad Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Karam Mbacke Noreyni di siyaar borom baax Mbacke di siyaar borom daaru sunu jëwrin maam Thierno Birahim jëwriñu yëpp waaw di siyaar sunu jëwriñ ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul muy Cheikh Ahmed Ibn Ousmane Al-Karazi Noreyni di ko ñaan mu yàgg fi lool waaw. waaw ba tey man bay daaru laa. waaw dafa leen ay bay daaru laa chikorien laa. ay waa daaru lan de. waaw man bay daaru laa parce que ñu bari xam nañ nu mu demee ñu bari xam nañ démb. waaw xam nañ démb jaar-jaaru El Hadj Keita waaw. man borom daaru laa yaakaar. Thierno Ibra Fati maas yi parce que borom daaru ñun. tàngee borom daaru dugal loxo. maa la wax lii. waaw Thierno Ibra Fati. Babulahi wal Babul Jannati. waaw noonu la demee te ba Bambay dem ca géej gi tamit. Thierno la dénkoon gaañe de. ba mu ñibbisee Thierno la laajoon gaañ. ba pare njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp jaar nañ kër Thierno. Thierno jàngal ñu fi raw. maam Thierno borom daaru moom laa yaakaar. maa ngi nii toog moo fi ne diggu ngeen njaboot gi rek. jërëjëf Sëñ Tuubaa waaw. waaw ba tey ñu ngi El Hadj Keita rek. waaye maa ngi tubaat di jégalu parce que ku tedd gi def na am nañu relation ak waa kër Serigne Fallou Fall Fatikan may nuyu sama Serigne Baye góor ñi di nuyu sëñ Moustapha taawu Cheikh Fallou Fall Fatikan borom ndaam aljana moom suma wasila daf maa gis rek bëgg ma bëgg ko muy taawu Cheikh muy sëtu Cheikh Ibra di jàmbaru Cheikh Ibra muy sëñ Moustapha ibnu Serigne Fallou Fall Fatikan waaw ñun dañoo jokk maanaam xam nga boo doonee ndeysaan boo doonee alalu Serigne bi Cheikh Ibra c'est le chemin waaw mooy déedéet lan boo nee sëñ Tuubaa te boole woo ci Cheikh Ibra
la ngay wax safewul waaw Thierno Babullahi man Serigne Touba boo koy wax ci te waxoo ci Cheikh Ibra dafa mel ni lan lay ndural cin bu amul xorom wala ataay bu amul suukar waaw kon jaraw laq maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridina may sa bika Kumba Fall amul Fall seer jaay waaw jaraw lakk yow mi ko wax El Hadj di la ñaanal bu baax yàlla yokk la bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim ci barke safar gi mais El Hadj du bëggoon a xam projet El Hadj ci lan lay préparé ci lan lay dox fi mu ne nii non man taalibe Serigne Touba la safar gi duma ci joué mukk damay toog di bind samay texte duma ci joué soirée ba safar gi tàmbalee ba léegi depuis le 1er octobre ba léegi joué wu ma soirée te duma joué soirée tant que màggaliwuñu ba ñëw incha allah waaw man taalibe la déedéet nekkuma ci yooyu de déedéet man en dehors de la musique passion la mooy maanaam ku tedd ki suñu borom moom ko nattu man ñu bari defoon nañ ni si karkat laay doon bu mag ay ñoom Cheikh Diom Mbaye doomi maam ba sa dara jaal Serigne Touba yow yaa dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañu ni woon ay xeetu jaam lanu kenn nu ndaw ndax tubaab yi jàppe nu ay esclave ki toroxal te booba léegi nit ñi ñuul ñi yaay Serigne Touba ki leen teral Ahmadu borom jaam ñi mujje woote ëppi ndongo gën a gëmle gën a simle lambi diine xaa di maman Bamba doomi Mam Jaara fa mu taxaw kennal boromam day moom ña fa taxawoon weddi nañ seen borom ngir ragal seen morom te boo weddee tamame ngi ragal ba si ñëw di nga wéetal sa borom Sëñ Bamba yaay gën waaye waaw yow yaay gën waay dégguma de ku tedd di la nu yaakaar fol koronu defu nu ay jiixi jàq wala ñuy tekkal wala di nax déedéet Serigne Touba la ñu yaakaar te démb la avant ñoo dugg ci ay musique noonu la demee moo tax dañuy aj lépp ba ñu màggal ba noppi incha allah boobu nag événement bu mag ay am sobe yàlla incha allah loolu képp la. jërëjëf El Hadj laa lay wax bu baax a baax man fi mu toll nii sax xam nga lu may war a waxati ndax fi mu toll nii man Cheikh Diom Mbaye bu nga laal noonu damay faj te dangaa laal nag ki bokk ci man. waaw voilà ni lay demee sama gars yi di leen jox rendez-vous. beneen émission ak safar gi ak tey ñëwoon fi Medina dalal kenn koo xam ne El Hadj lañ koy wax nu gën a xuus xool gi nga xam ne moom mooy artiste yi si émission safar gi ak Ndise Khadija Baye Karim fii si rajo Dakar International di leen jox rendez-vous beneen yoon prochainement ak yeneen artiste jërëjëf Serigne Touba.